من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخير والمنى والمنة. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ci Abdou Salam ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di nuyu waa Salam TV yëpp di leen ndokkeel ci weeru koor yi di ñaan yàlla mu nangul ñu lépp liñ si jaamu yàlla waaye itam mu jégal ñu lépp loo xam ne rek tarxiis nañ ko ci. thème bi nga indi tey nag dafa am solo trop waaye dafa nekk thème d'actualité boo xamante ni warees na si waxtaan bu baax a baax ndax ay jullit wala ay doomu aadama buñ dëkkee dañoo war di waxtaan boobu nag comme ni nga ko waxee mooy li xew tey ci jamono ji te li ko indi mooy nouvelle technologie bi fi mu toll tey xëy na loolu moo tax ampleur bi mu am tey mu am ko donc nag ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàll wi war nañ di sensibiliser saa su ne doomu aadama ak population bi di leen sensibiliser danger yi nga xamante ni ñu ngi ci nouvelle technologie maanaam lim mën a defar bëri na waaye itam lim mën a yàq bëri na ci loolu nag buñ ci jëlee contexte biñ toll tey mooy dafa mel ni dañoo toll ci jamono na ñëpp nañ weerante waaye ci jamono nañ weerante ci jamono jooju lañ toll mooy jamono ju raglu mooy jamono joo xam ne ñëpp ñu ngi en sursis muy kilifaak ku mën di doon góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi en sursis ndax tey képp koy waxtaanal wala ñu ëpp ci ñi ngay waxtaanal balaa ngeen di waxtaan bu dee téléphone la ñu ngi lijjanti fu ñu lay enregistré boo amee koy waxtaanal wala keneen mu ngi lijjanti sa vidéo fan laa mën a amee vidéo am ba denc ko di xaar bés bu rafet yooyu yëpp mooy phénomène yi ñuy dund jamono ji moo tax tey dégg ñu bëri yaa ngi doon dégg ñuy wax ci réew mi tey déggatoo leen te ci yooyu noonu lañ leen téye di leen si chantage benn mu nekk audio wala benn mu nekk vidéo kon ñoo ngi moytandiku ñëpp nañ moytu audio yi waaye itam nañ moytu vidéo yi surtout vidéo yi nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax ñu xam tamit fu ñuy jëlee xabaar yi tamit dafa am solo ñu xam fu ñuy jëlee borom bi subhanahu wa taala daf ne yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin bu leen yaa allazina amanu borom bi ne yéen ñi gëm yàlla in jaakum fasiqun bu leen naafeq indilee xibaar fatabayyanu na ngeen teylu settantal xibaar bi est-ce que wér na waaye tey xibaar day rot kenn du xaar lijjanti wér nam wérut ñëpp dañuy xëy partagé ko kenn du lijjanti xibaar bi ndax wér na wala wérut waaye yaa ngi yàkkamte rek xibaar bi naka lay yegsee si yow rek yow tamit nga partagé ko da ngay yor ñeenti groupe fukki groupe yëpp nga partagé ko ci benn minute lu ëpp junney nit ñaar fukki junney nit liirandoo ko ci benn minute te fekk xibaar bi wérut te olof yi dañuy wax ne manam am yow a fu mu yegg du man yeggu fa kon nañ ko moytandiku bu baax a baax te ñuy suturaalante nañu suturaalante nit ñi nañ suturaalante yonente bi alayhi salaatu wassalaam daf ne man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira képp koo xam ne sa sutural nga sa mbokk jullit yàlla dina la sutural ci àddina sutural la ci àllaaxira sutural sa mbokk jullit nag mooy boo ko xamalee ab liibar nga dencal ko liibaram ba ci ñaawteef nga dencal ko denc ko te yàlla tax loolu mooy sutural jullit ndax tey jii képp koo xamante ni mu ngi fiy waxtaanee liibaru jàmbur moo ngi denc kilo boo xam ne bëggut kenn waxtaanee ko kon ku nekk sa bopp war na laa doy ku nekk sa bopp war na laa tal waaye tey jullit ñi wala nit ñi kenn talut keneen waaye ku nekk yaa ngi tal boo xëyee fan la laay lijjantee ba am xibaar ci Salam lan la gaa yi xëyee tey ci kan lañ waxtaanee xibaar bi tey kan moo téye bës bi kan moo yor bës bi tey ku xëy ci loolu ngay xëy kuy dox tey ci loolu ngay dox te loolu danger bu mag la te loolu su fekkee ne nit ñi dem nañ ba ci dundin googu la ñuy dund dañuy dem ba seen àddina yëpp dafay mujjee nekk ci biti sutura dootul amati tey jii kenn nekkatul si sutura da ngay nekk sa biir nekk nit nekk Amérique xam lan nga nekkee sa biir nekk nga nekk sa biir kër ki nekk ci mbedd mi xam na lan nga nekkee ci sa biir kër tey jii da ngay commencé di waxtaan ak nit mu ne ci benn kilifa mu ne la waaye bàyyil ma kooku maa ngi yor ab audio yam wala maa ngi yor ab vidéo yam du dara te moom ni mu def
moom moo def effort pour am vidéo boobu moom moo def effort pour am audio boobu noonu toogul ba audio bi fekk si ko waaye bëgg lu bon moo tax mu def effort pour am loolu noonu man ko téye di xaar bés bu rafet pour mën a toroxal doomu aadama te doomu aadama kenn waru koo toroxal ndax yàlla moom moo ko teral yàlla moom moo ko bind sutural ko teral ko denc ko fu làq ko fu yàq yeggul yow ba yàlla ne wala qad karramna bani aadama man yàlla man maa teral doomu aadama boobu nag teraanga ji ma ko teral bokk na ci sutural gi ma ko sutural ba kenn xamul ci moom dara ba lépp loo xamante ni waree su koo xam si nit rek man yàlla ma sutural ko sutural ko awram sutural ko léppam kon ku nekk tey sa problème war na laa doy su fekkee ne jullit ñi dundee nañ noonu wala nit ñi dundee nañ loolu rek ñëpp dinañ nekk si jàmm waaye tey ku nekk sa problème doyu la ku nekk boo xëyee yaa ngi lijjanti lan moo xëy kër ñoom sàngam lan moo xëy ci groupe ñoom sàngam lan moo xëy ci association ñoom sàngam lan moo xëy di collecter ay information yoo xamante ni amoo si sa objectif si information yi duul jox nit ñi information pour ñu mën a xam waaye sa objectif ci information yi ngay collecter mooy mën a yàq der tey foofu la jamono ji toll ci télévision yi am na ci site internet yi am na ci téléphone yi ndax tey ku nekk yaa ngi yore sa téléphone sa télé si sa biir néeg sa télé mooy sa téléphone ndax tey boo ko taalee taal sa live ñëpp ñooy jàkkaarloog yow képp koo ci bëgg a toroxal mën nga ko cee toroxal mën nga see yàq dëru gor tey jii dëru gor yëpp yàq nañ leen da ngay gis koo xamante ni deful waxul ñu xëy waxal ko loo xamante ni lu toll diggante suuf ak asamaan kon yooyu yëpp nañ ko moytu ñoo ngi leen di ndokkeelaat beneen yoon ci ziyaare gi ngeen ñëw ziyaare si daara Alpha Oumar Dieng ñu ngi am mbégte yoo ak ñi nga àndal sëñ Daouda di leen am kontaante bu baax a baax nag di leen ziyaare bu baax a baax ziyaare seen téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci site bi di Salam TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.